irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama waaw yonent nee na yërëm leen ñi leen féete suuf ñi leen féete kaw yërëm leen man laa yarhamu laa yurham waaw yonent nee na ku dul yërëm ñi nga tane yàlla du la yërëm waaw nee na ku dul yërëm ñi nga tane yàlla du la yërëm te bu ngeen buggee yàlla yërëm leen nee na yërëm leen ñi leen féete suuf mooy irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama loolu it maa ngi ciy woo ñi ne ci nguur gi ñu am yërmande ci seen jëflante ak seen askan nguur bu la ko yàlla joxee da ngay am yërmande parce que doole ja ca nekk dafa jéggi dayoo ku dem bay dugg weeru ko war a dugg ci fukki fanu yërmande ñuy def ay vague arrestation di jàpp ay nit di sërxal ci kaso rek di jàpp di sërxal rek nga xam ne dugg kaso léegi dafa dem ba banaal dafa mel ni nga waaxu rek dem dugg boutique ba ñëwaat ci ñoo xam ne ay njaboot lañu yor ay boroomi kër lañu ay boroomi liggéey lañu boo defoon sax benn mbir bu lu fës luy lor lu ñëpp xam à la rigueur waaw mais léegi-léeg da ngay dégg nit ñu ne arrêté ñu naan lu mu def ñu ne kenn xamul lu mu def ah xëy na xam nañ lu mu def xëy na waaw am na àq yoo xam ne ku koy xañ nit dafa war a nekk loo xam ne ku ko dégg rek ne lii de jaadu na te doole yàlla nag kenn du ci tooñ kenn du ci fayu doole yàlla kenn du ci tooñ kenn du ci fayu dañ ciy fajal jaam ñi seeni soxla loolu mooy doole yàlla loolu mooy doole nguur ñu bàyyi ci xel bu baax ndax àddina dafa yàggul te ku gàtt bët doo gis lu dul li ngay def tey te yii ay ndénkaane la ñun ni ñu déggee nguur du noonu lii ndénkaane la day jeex soo waxalee yàlla ñii fi nekk di nguur wallahi li leen dese moo gën a néew liñ toogu ko loolu moom lu way gàtt-gàtt gis da nga xam ne li ñu jot a toog moo ëpp li leen war a dese waaw boo xamee ne li des moo gën a néew li romb moo ëpp te moo rafet ndax lii ñëw ci kanam xamoo lan la xamoo kan la xamoo nan la te xamoo nan lay jëflanteeg yow te bare na nag booy jëflanteeg jaam ñi ci doole ñu naan la jàppal dóoral tëjal jàppal dóoral tëjal te buñ la waxoon ne la bis boo jeexalee yéen bu ngeen jeexalee nii ngeen di jëflanteeg ñi ngeen yilif yàlla nañ ko jëflanteeg yéen du la wax amin bu dee jëflante bii baax na rafet na am na ñu koy rafetlu lool foog ngay dóor foog ngay tëj foog ngay nanga munta ñàkk koo ne ci woon bu ngeen fi jógee seen jëflante bu baax bii yàlla nañ ko jëflanteeg yéen du la wax amin waaw kon kay nga war a bàyyi xel nag loo xam ne boo fi sañoon kenn du ko jëflanteeg yow da ngay ñaw njort waxuma ñaaw njort da ngay ñaw njort ñaw njort mooy ngay séentu mbir contraire la ngay gis dama mës a waxtaan ak sëñ aan mu ne ma dafa am benn kilifa bu benn mbokk doon léebal da ko waa ji dafay yéeg ci garab bu guy wala garab gu ami meññet rek meññet yaa ngi ci guy gi muy yéeg di sàkk di waddal di yéeg di witti ci meññet mi waaye banqaas bu mu taxaw di dagg gis banqaas bi ci kawam mooy gën a sëq mooy gën a neex mooy gën a baax meññet mu ñoqaliwaat yéegaat bu yéegaatee ba ci kanam mu séenaat bi mu nekk di dagg beneen bi ci kawam moo gën a sëq moo gën a neex mu yéegaat di ñoqali ba sori suuf loo xam ne ba yàgg mu xool ci suuf ne waaw man su ma daanoo fii nag c'est-à-dire fa mu ne ci kawe ñaay buy daanu day dee ñaw njortu googu mu jàpp ne meññet mii may jël daanu xaj na ci nee na da koy permettre mu wàccaat ba ci suuf ku yor dooley koo xam ne heure bu ko neexee rocc ko te du lu ko yëgal te lu mooy dooley yàlla noonu ngay waajalee sa bopp qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u heure bu ma neex laa koy rocc su ko defee yooyu ñoom ñu bàyyi ci xel àddina dafa gudd tànk te kenn xamu ko kudul yàlla ma wax la ko kenn xamu ko kudul yàlla
kenn xamul ku koy doon ku dul yàlla